تجرأتم أنتم عليه برسمه. asalaamaaleykum mbokk yi abonné leen ci suñu chaîne bii di Serigne Mamour Gassama TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. dara jaale tey yow la dara jaale takkusaan gi tey. waaye lépp baatin la. waaye nag lépp baatin la. ndax toujours ma nettali ko. nee na ndax toujours ma nettali ko. fii laa toog. fii la toog nee na. ma gént ko. nee na mu gént ko. ay motaar di riir. ay motaar di riir. ñu ni lan la. ñu ni lan la. ma jóge fii di daw. nee na mu jóge fii di daw. dem ba ca garab ga. dem ba ca garabu pénc ma. sëñ Moustapha wàcc. sëñ Moustapha wàcc. ñu dar ko. ñu dar ko. li ma jëkk a dégg. nee na li mu jëkk a dégg. mooy ana kër Amadou. mooy ana kër Amadou. ma daal di tàllal sama loxo ni ko maa ngi nii. nee na mu tàllal loxoom daal ne ko maa ngi nii. mu daal ni ma xanaa xamoo ni man. nee na mu ne xanaa xamoo ni man. bis bu ne ma ñëw fii. mu ni xanaa xamoo ni man. mu ni xanaa xamoo ni man. bis bu ne mu ñëw fii. ma ñëw fii. ma ñëw fii waaw. mu wax ma loolu. nee na moom mu ne ko xanaa xamoon bis bu ne mu ñëw fii. daal ni ma waaye su ma ñëwatee. nee na daal ni ko waaye su ñëwatee. yow laay dalal. yow laay dalal. mu teg ci ñaari at. nee na mu teg ci ñaari at. ma gisaat ko. nee na mu gisaat ko. mu ñëw. toog ci sama ndig bii. nee na mu toog ci nee na bii. xanaa kon léegi su ma ñëwatee yow laay dalal. nee na xanaa ko su ma ñëwee léegi yow laay dalal nag. toog ci biir néeg bi. toog ci biir néeg bi. ku nar a dugg. ku nar a dugg. mun na bul dugg. mun na bul dugg. dégg leen ba ma pare. dégg leen ba mu pare allahumma. yam ca mu doon wax nag. nee na yam ca mu doon wax nag. du mbiru mbooloo. du mbiru mbooloo. kon. nee na kon. mbir mi. lu yëngu lu ne. lu yëngu lu ne. la ko yëngu la ko ëpp. la ko yëngu la ko ëpp doole. te gis nga. nee na te gis nga nag. damay faral di wax ni. nee day faral di wax ni. kilifa yëpp. kilifa yëpp la. xam nga lu ñuy puukarewoo. xam nga lu ñuy puukarewoo. njaboot gu jub. njaboot gu jub. man ñi ma toppoon. nee na moom ñi ko toppoon. jum nañu. jum nañu. baax nañu. baax nañu. tege nañ saatam saqim. te ku ne xam na ni njabootam. te ku ne xam na ni njabootam. kuy wax te yàlla rek tax. kuy wax te yàlla rek tax. yar. ak yare. ak yare. jàng ak jàngale. mooy seen mbir. mooy seen mbir de. Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. ba muy samp daayira. loolaa taxoon. jàng ak jàngale. jàng ak jàngale rek. loolu nag. nee na loolu nag. kilifa gi ci la nekk. kilifa gi ci la nekk. ngeen nekk ci yéen. ngeen nekk ci yéen itam. kon nag buñ jëlee lu toll nii. kon nag buñ jëlee lu toll nii. jox ko ko. jox ko ko. maanaam tuuti la. maanaam lu tuuti la. ci moom xëy na. ci moom xëy na. ndax faaxidu shayin. laa yuxti. ñun buñ amoon leneen. nee na ñun buñ amoon leneen. lu gën a garaaw. dañ ko koy jox. wallaahi laaziim ndeysaan. mais di leen seedeel. bi. cofeel bu ngeen am. cofeel bu ngeen am. am nañ ko ci bu ko raw am nañ ko ci yéen. am nañ ko ci raw foofu ci yéen itam. dañoo jàpp ni. rek. kilifa gi moo teew fii. kilifa gi moo teew fii tey. ndax inna rasula. li xadiril mursalin. li xadiril mursalin. takki. ndaw lu ne. darajay ka ko yónni. moom la yore. te yéen. yéene fii ndawam tey. kon ñun dañoo jàpp ni. moo fi teew. teraanga yi ngeen fi indi. nee na teraanga yi ngeen fi indi. bu ngeen ñaanoon rek. ak cofee du dox seen diggante. doy na sëkk. yemu leen ca. jëlaat seen teraanga yu bari. bu bari. andi ko. soxna Ndumbe. teraanga ju bari moom itam. la fi indiwaat. man daal leetar bi daayira bi joxe. nee na leetar bu daayira bi joxe. doy na sëkk. waaye mu dem joxaat beneen leetar. leetar. teraanga yu rëy rëy. yàlla na fi yàlla def jàmm. kontaan naa trop. nee na kontaan na trop. bi ci desit. maa ngi leen di seedeel ni. Cheikh Tidiane ñaan mais. mi ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. ndax toujours. da koy woo. di ko wax defal nii. ak defal ne. te kilifa la. mag la. mais. may na ma loolu ci boppam. may na ko loolu ci boppam. loolu maa ngi ko ci sant. nee loolu mi ngi ko ci sant. di ko ñaanal. Mor mii doon wax léegi. sëñ Mor. Mor Gueye. waaw Mor Gueye mu ngi sëñ Mor Gueye. nekk ku baax moom itam. nekk ku baax. toujours. da nga wax defal nii. lii la gars yi bëgg. ndax nee naa leen. ndax nee na leen. yéen képp ku dem seen programme. njaboot si Moustapha képp ku dem seen programme. boo dikkaatee di nga soppi doxalin. di nga soppi toogaay. wax nga ma ko keroog bi ñu demee Kémé maa ngi ñëw de ci programme. waaw dëgg la. ma ne ko di nga fa jànge ab yar. muy na fa jànge ab yar. di nga fa jànge ay teggin. di nga fa jànge ay teggin. di nga fa jànge nu ñuy wax. di nga fa jànge yore.
te yàlla nag bi adabin tasilu taslilu ila rahman ila rahman Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick neen jaamu yàlla moo yóbbu nit àjjana àjjana waaye gis yàlla teggin la rek boo amul teggin mën ngaa dugg àjjana te doo gis yàlla te teggin nag yàlla dénk na yal na yàgg moo tax mu ni sëñ bi moom dañ koo jëlale njaboot gi ci la ñuy roy macha allah kon nee na kon loolu yàlla na yàgg yal na yàgg yàlla na fi yàgg lool yal na fi yàgg lool dund ba mission bi nga xam ne moom la ko ay maamam bàyyi ak i waajuram di ko doxal ba ila macha allah bi ci des bis bi ma di ci rendre hommage nee na bis bi mu ci rendre hommage sama ñaari nit nee na ñaari nitam benn bi muy Baye Talla mii benn bi mooy Baye Talla Jalle mii ku ne xam na ni si bis bi masaana sa bis masaana nit fu mu mës a taxaw nootoo ak fii mooy takk ndigam du manque benn yoon moo ngi nii ngeen gis heure bi daaw mi ngi fon ndeysaan ñaanal nañ ko biit ñaanal ko tey deuxième bi mooy sëñ Dame Gueye di jar baatam bi mujjee wax ak moom شكر الوالدين يا منصور يا ذكي يا أستاذ في البيدو nee na bi mu mujjee wax ak moom mu ni le 7 avril mu vocal ko ni ko tonton maa ngi nii damaa génn clinique daal di lay vocal sama xel mi ne ci yow may naa la woo ma woo la jotuma la ma bàyyi la ak vocal ñaanal ma baax ñaanal ma def ko ñaari vocal ni ko bu tabaski gaa bu soobee yàlla incha allah bu soobee yàlla su ma ñëwee saam dama ñëw njawañ seet si la ñaanal ma tonton nee na kàddu yi la mujj wax ak moom ndekete yoo boobu day tàggoo Allahu akbar moo nekk nii ngeen gis bu Seydi Dame Gueye mii ndeysaan moom ñaanal ko biir ñaanal nañ ko tey jii yal na ko yàlla yërëm mottali ndawam ci àjjana yàlla mën na ko am na ko yal na ko yàlla def ndax booy ànd ak nit te yàlla rek tax bu la wanee ginnaaw bu ko fàtte mukk benn yoon ci ñaar ndax kama tuddinu waaw nee na bi mu gaañoo imam bi daan jullee waaw im daan jullee ci jàkka ji daa téléphoné ki mu nekkoon ci Italie ni ko daam moom gaañu bi ci jàkka ji laa xame fajar musu koo tar waaw bi ci des patron bi ko yore ñëw na ba ci moom ni ko sa sët boobu yàlla xam na ni ñi ma yor ñëpp moom laa ci gën a bëgg ndax jaamu yàlla ajjuma du ko tardé ci jumaa ja waxtu yi du ko manqué benn ci jumaa ja moom la sëñ bi doon dëgg nii léegi muy sëriñ Dame Gueye bii macha allah yal na ko yàlla yërëm ku fonk liggéeyam la moo tax waaj bëggul ko lool sax ndax ay rakkam a nga fa mu dem jox ko ko macha allah macha allah nee na kii di wax ni maamam la waaw moom ñoo bokk ndey ak baay nee na ko ñu yokk leen ñaan rek nee na imaam nga joxaleen toog incha allah ñu dolli leen ko incha allah yal na yàlla dokk seen leer yàlla dul seen kaw waaw nee na bis des tam balaa imaam a joxe ñaan ku ne xam na ni mbir mi am na noo xamante ni si soppeeku na. am na noo xamante ni si soppeeku na nag. Serigne Ngoumbu Ndiaye mais. Serigne Ngoumbu Ndiaye mais. moo ko soppi daaw ba ren. gis nga rajo yi. nga rajo yi nee na. li muy neex neex.
lépp fayatu ci dërëm moom ak waa daayiraam ñooy def lépp andi ko ak baasi ak lépp macha allah mais daal fa luy rajo ba Kébémer du ci def ne mais ba mu ko nee ngumb dama bëgg rajo mu ni ko loolu jeex na daayira am nañu rajo te am nañ groupe boo xamante ni si boo ci bëggee jot dina yomb lool ci yow nee na dara du ko ci def mais loolu nag bu la ko nit defalee boole ko di def alalam ju bëri war nga koo delloo jukkal bu baax a baax sant ko bu baax muy daayira mu sëñ mu njaay bu muy bas ñëpp xam na ko sëñ bi nee na mi ngi lay sant la gërëm ak Malick mi nga nekkal ñu leen sant bu baax a baax nee na bi ci des nee na mi ngi nuyu di sant ajaratu bintu ngeer mi ngi nee toog ñëwoon na fi ci yoor yoor indi ziaram ak addiye jëm daan joxe macha allah nam ko daan def ak délégation bu mag bi ci des nee na mi ngi sant di gërëm soxna Jóoba Seck bu Kébémer bu Sëriñ Kan nee na bi ñu ngeen gis suba lépp moo ko defal yëpp moo ko defal def ci alalam ak ñaqama léppam te kenn këram la nee moom ko sant ku gërëm nee na bi ci des mooy soxna Anta Diallo bu Kébémer indi na beñe bëri moom itam boole cay teranga ànd ak doomam ak goraam nee na loolu tamit tam teranga gu rëy la nee na mi leen sant leen gërëm di sant maire Diaga Mboup ne xam ne mooy yaayu Cheikh Mboup at mu jot da koy wax naa ko nee na wax na ko Cheikh ni ko sa yaay ku baax la avant nga fi ñëw ba léegi at mu jot dana gàmmase ñëw te magum jëmm la day dagg yitteem indi alalam lu bëri di ko jox at mu jot ba yàlla def ñu tey yal na yàlla fay ko ci barke njaboot bi nee na mi ngi sant di gërëm it soxna Umu ñi ngi borom daayira bee kon Dakar Ndiaye yëmbal bu yëmbal bi ak ñi mu àndal ñëpp ak ajaratu mbenn kan mu kër Massar ak ñi boole ñu àndal mbokki daara àndaale ñi ngi sant ñëpp kane ca bopp ba di moo Taala Ndiaye jarbaatam ñu ngi ko sant di ko gërëm waa cun ñaan ñu ngi leen sant di leen gërëm waa Daaru Ndiaye Maam Moori Ndiaye moom teeram mais ñu ngi leen nuyu di la sant di nuyu ñëpp waa Sine ma dem ba lay waa Sine ma dem ba lay ak waa Dakar ma dem ba Codé waa Dakar Ibrahima Sarr dana wax ci téléphone ni ko Ibrahima maa ngi jégalu coono yi de ndax gàmm gu jub see oto yi seer na ñuy jël xaalis di jox seen soxna ñuy xot ci hôtel ngir taaral bis mu ni ko ba ñu ànd ak yow amaguñu soxna luñ ci def rek xeeb nañ ko muy kàddu yi rafet la wala noonu la ko defee noonu macha allah ñu ngi leen sant leen gërëm waa Mibas ñu ngi leen sant leen gërëm waa Fass Ndiaye soxna Ndumbe Diop nee dafa benn groupe boo nga xamante ne si ñoom soxna yi ñoom ñoo ci nekk waa Fass Ndiaye waa Mirna Ndiaye waa Bayti Ndiaye ñëpp rek waa daal àndaal Jokkuli Ndiaye ba Sam Gaye ña ca bokk ñëpp waa Daral soxna May ak ñoom jiite ñëpp macha allah bàyyiwul kenn ne sant na ñëpp waa Ndakaaru macha allah soxna Roqee Cissé def na ci lu rëy moom itam bu dee Thiès soxna Degen Diop bu sëñ Ibrahima moom itam gis nga teraanga yëpp ngeen di teraanga yi bëri lool yaatu lool ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér yal na yàlla defal leen sant na ñëpp gërëm na ñëpp yal na yàlla dolli jàmm incha allah jërëjëf kon su ko defee jox imaam rek mu jàllale ñaan gi di jox suñu xaal yi ko ne programme incha allah إمام نيجان يحيطا سواء انتمى إلى الجيلاني أو انتمى لأحمد التيجاني أو لسواهما من الأقطاب إذ كلهم قطعا على الصواب فما من ورد وجب تبايو كبدي نيوبل الجنة موقم ورد شيخنا التيجاني موقم ورد شيخ عبد القادر الجيلاني بمني أو لسواهما moom it wér dem dugg ci biir moo tax seen jotaay bi jekk
yaag sëñ Ahmed Ndiaye mii ba seen jotaay bi jekk ba mel ni bakkan ci xar kanam sama am Sëriñ Tuuba ne la tastari dunya bi uxra ya fata man baax nuuran bi tuja fa sayandamu sama am Seydi El Hadji Malick ni fa yaa ajaban man yaxrubu naara naiman wa man yatlubu jannati wa huwa alluhubu sama am Sëriñ Tuuba ni yàllaahu bil Mustafa sindidi yàllaahu ana ku sopp maam Sëriñ Tuuba defal ni ñu màggal ko ne yàllaahu bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi qalilika Ibrahima yàllaahu maam Sëriñ Tuuba neena wa bi kalimika Musa salahin qadarin wa bi Suaybin wa Ismaila yàllaahu sama am Seydi El Hadji Malick ni cas qalimam ni alhamdulillahi si taysiri yàllaahu nasma darari lo yàllaahu salli salatan lantiha alaha sallim alal Mustafa yàllaahu maam Sëriñ Tuuba ndeysaan Alaaji Fallu Mbakke ni may Sénégal ñu ni ko mo Alaaji Fallu lu tax nga ni may Sénégal mu ni Bambaay sama baay Mawdooy sama nijaay te ñaar ñi ñoo seq Sénégal buñ fi génnee réew mi wéet kon man Alaaji Fallu may Sénégal. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen bokki jullit yi fi teew ñëpp maa ngi leen di jottali ab nuyoo bu bàyyi ko ci sang bu tedd bi toog te ñu naan ko Serigne Abdoul Akram Mbacké ibnu Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibnu Xaadimu Rasul li dox ci diggante bi kon bariwut mu wax ni mi ngi nuyu mbooloo mi ñëpp ñi mu ci gis ak ñi mu ci gisul di jaarale nuyoo bi ci wala réem Sëriñ Ahmed Ndiaye mii mu dendal mu tax koo jóg teewul nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo aju ci sëñ Massamba Khoudia Ndiaye mi nga xam ni moom la Alaaji Malick daalan fii te bam fii ñëw muy barab bu sori bu naqaree ñëw waaye la mag di gis gone du ko gis kon fi mu ko yebalan li muy naqaree ñëw lépp coonam ñëpp lay doon waaye kenn ku nekk di nga babar ñi ko ba ñëw fi loolu moo fi indi sëriñ bi bu loolu jàlleet wala réem ak sëñ Ahmed mile moo tax mu ñëw siyaare si fii ci barab bu maamam bile kon sëñ Ahmadou sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu yaa ñi nga bokkal sëñ Massamba Khoudia Ndiaye ñëpp ak ñi nga bokkal yoonu Seexna Seex Ahmad Tidiane ak ñi nga bokkal kër Alaaji Malick ñëpp wax na ni li nga xam ne nii mooy itteem ca ñu sase ko fii ci sowu jant buggu cee booyal dara képp koo xam ne ki yaa ngi wooteel sunu borom jaarale ko ci jëwriñ ju mag ji yonent Yàlla Muhammad yaa ak moom yéen a bokk la ngeen di def ci boo ko gisee ak boo ko gisul xolam ñëw na jëmm nag la xol yéene lépp jëmm du ko man waaye na la wér ni képp koo xam ne kii jox nga ko loxoon ni ko lii wala la ci loo xam ne lii ci ñii ma wax ci la jóge di nga ko gis mbaa nga gis ko ci boo ko gisul ci sayr da nga ko gis ci baatin kon loolu moo di aw doxinam kon sëriñ bi mi ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga bokkal dëkk bi ak ñi nga bokkal sëñ Massamba mi nga xam ni moom la ñuy taaral tey jii ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni lépp loo xam ne lii maanaam ñu ngi koy wootal yonent bi kii seen kilifa ñoom ñëpp di sëñ Mouhamadou Mountakha jox na leen ndigal ñu fi yor ak kuréel goo xam ne gii kuréelu Serigne Touba la mbala ngay kilifa goo xam ne gii ay nit la topp ngir Serigne Touba fu waay tudde yonent bi wax ko na nga fa dem mbaa nga dem lu fa mbaa nga ñaan la nga man ba nga xam ne lépp lu fa ruuse ci aw yiw yéen a koy bokk loolu ci lay dox tey ci lay dox ëllëg kon nee na mi ngi lay siyaare di ñaan yàlla lépp loo xam ne lii yëngal nañ ko fi yàlla na nekk yiw te daj jullit ñëpp
kenn ku nekk am ci lu la doy ci addina bi ngay dundee boo faatoo ca àllaaxira fekk ko fa kaddu yooyu la noonu naa la ko wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. waaye nee na moom dafa am mbégte boo xam ni téere yi dañoo wax ni nafsatu masduum ida jaa nogaamu man nawaaxiha xama nee na dënn bu feesee ak i lor il faut borom tefli nee na sunu xol dafa fees ak mbégte ak kontante ci teewaayam bii mu teew tey moom gàmmu gi gàmmu yëpp daana neex xëy na waaye gi gàmmu moo ci dàq ngir sa jëmm ji yàlla xam na loolu lii ku mu doy dara dootu la doy ndax li suñu maam wax ma maakan gis nga sunu maam maakan mii bi waajuram di génn àdduna dani seen baay maakan na bokk ca ña mooy tiim loolu la batale woon loolu itam am na mu dellu jël kàddu fii ci kër gi ba tudde ko Tiwaawoon mu ko sancee bi góor gi jógee Makka dafa dikk fii andi fi juróom-ñaari doomi tàndarma daal ni ma yow daal ñëpp dikk nañ bi ñu nee suba la nganale gi ñëpp jëkkante walis yi ñi jëli kaala ñi jëli sijaada yow gisuma la ma ne ko man de saw lor rek laa jëkkante mu ni ma jërëjëf jël juróom-ñaari doomi tàndar ma jox ko ni ko lii lekkal lépp benn yoon ma daal di koy jël ci kër gii la ko ñaane woon ak yeneen nag yu mu ca wax keroog alxamis ji fi sëñ Abdou Karim dikke di ko seet si ñu tàggatoo ñoom ñaar maa nga ca siin ma demb lay mu woo ko téléphone ci guddi gi ni ma sëñ Ahmed sëñ Abdou Karim a ngi nii de léegi la fi jóge andil na ma kaamil alxuraan ak biteelu parfum ku nekk mu woo la ci njaboot gi kontaan bég bi fajar jotee mu noppalu wu ji boromam loolu isaara la Serigne Abdou Karim mii nekk koo xam ni ku am wëllëre la gis nga li Baye Maakan wax ni moom tund Kajoor lépp lu fi maamam masa woote mi ngi koy doxal Tijaan Xaadir Laayeen Murit ñëpp la yemale damaa dem kàbb ba tourné ci màggalam gi oto bi ma dugg ceeg ñoo xam ne nee nañ ay njenn lañu di ko jëw ñu ni ñun ay xale yu góor lañu ay njenn lañu waaye sëñ Abdou Karim lim ñuy defal ak fi mu ñu féete kenn féete wuñu fa wallaay ñu di ko wax bu kooku pare ku wax ba pare jox sa morom mu nekk loo xam ni ñëpp la war a ñaanal ummu islam bépp ndax yow ñëpp nga fi nekkal te ku weddi loolu demal kàbbu ñëpp nga fay gis képp ku jullit rek da nga fa teew ku dul jullit nag dana fa teew di ngir sopp ko rek kon yal na yàlla yàggal sa taxawaay moom daal bég na kontaan na torop yàlla xam na loolu ndijaayam taalaa ngi nii ñoom ñëpp a kontaan ci yow ndax ay ndijaayam léegi lañ lañ ndijaay taala wu lay mii gis nga bàyyi taala jàlleen bi mu dikkee rek dama ko ne sa góor gaa ngi nii ànd nañ fa ñaari yoon ndeysaan kon góor gi kon sëriñ bi yal na yàlla guddal sa fan bég nañu sagal nga ñu te nga ñu foo xam ni àggunu fa ñun say dong lañu ñun bi góor gi ñëwee sax sëñ Amadou Ndiaye dama tiit ñun bu xasee teew ab dongam lañu ba mu xam ni xëy na sax matuñu kas ndongo waaye ñoo ngi lay jéem a matus ndongo rek fañ tolloo di sàkku sa ñaan nag zahiran wa batinan te loo ñaanal yàlla nag ñu jiital ku baax nga ku woyof nga ku waroon a dis kan woyof toy
gis nga nag lépp loo gis am na isaara dama nekk Tiwaawan di jàng ma gént gis ca ndand benn saal ñu ni sëñ Mansour fi ne ak sëñ Abdoulaat man maa dugg ca biir sëñ Mansour ñaanal ma ma dem sëñ Abdoulaat ñaanal ma loolee nag isaara baa ngi nii mooy kóllëre gi ñu yàlla boole yàlla na nga fi yàgg lool yàgg fii ñëw yàgg ñu fee fekk ñu yàgg laa fekk kàbbu loo bëgg yéene ko ci diine ji ak yoon wi yal na la ko yàlla defal kontaan na lool jërëjëf suñu mbokk nee nañu tàllal loxo yi rek mu ñaan la ñëpp wax amin sëñ bi nee na ko nga ñaan yooyu amin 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 ya rabbal alamin amin jërëjëf Mbacke jërëjëf يا أفضل الوراء فنحن في ضيق سديد التراكم الله يا رسول الله يا أفضل الوراء فنحن في ضيق شديد التراكم ألا يا رسول الله يا أفضل الوراء فنحن في ضيق سديد التراكم الله يا رسول الله ويكون صبي أنتم ركزوا ايكو صبي أنتم ركزوا نحن في ضيق شديد التراكم ألا يا رسول الله يا أفضل الورى فنحن في ضيق شديد التراكم فنحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير راحم إلهي فاجعل أهلنا أهل غربة وآل اتباع السنة في تراحم نعود عليها نواجز مثل ما قال في الإيذاء ندرته الشمي الله يا رسول الله يا أفضل الورى فخادم في ضيق شديد التراكم يا خطب يا قوس يا مولاي يا وزير يا منتهى أملي بالله يا خطب يا قوس يا مولاي وزير منتهى سن الخيط شيخ يا ولي يا صلح في حليم حول إلى شداد فلاياتي يا خطب يا قوس يا مولاي وذرى منتهى سن الخيط شيخ يا ولي يا صلح في علي محول
إلى سداد فلا يدري يا قطب يا وصيادنا يا صب سيبا بكري شيخ يا مقتدى الحالفي حرف النداء يا زكي مناد يا قطب يا وصيادنا يا وزرا يا منتهى صب سيسام بخوي يا مقتدى الخليفي حرف نداء يا زكي مناد يا قطب يا يا مولاي يا وزرا صب امام عبد العزيز دباخ يا سر يا امل يا مقوايك ويا ابا ويا منوي يا قطب يا قطب يا وزرا صب سيبا بكري جسخ يا صخر يا يسوع يا كنز العفان مختوم مكتوم يا مأمور يا قطب يا قطب يا وزنا صب برم تارجي شيخ ويا مبين صعب فيض الإله مولاي يا محمد في الشيخ يا قطب يا قطب يا مولاي يا يا منتهى أنا صبي سيبا بكري يا قدوتي يا إمامي حزوتي وملاذي كعبة حجي الشيخ تجار شريف يا قطب يا قطب يا مولاي يا وذرا صب سري أمد يجي سخنته حولك معنا كي نعيش روافي حولك شيخ يا قطب يا قطب يا مولاي يا سن الخيج شيخ إن الإخاذة فيك الفتح صري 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 تعظيم خديك عند الله يا قطب يا صيامك يا وزر يا منتهي أنا صبي سيبابك إن الإخاذة فيك البعد لك قوي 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 تعزيم خديك عند الله يا قطب يا وصيامك يا وزر يا منتهي سن الخيج شيخ لم يبكي باك أتاكم مستكين عربا إلا وفرجة يا
غوثيا يا وزير يا منتقى بكي يواني جسد أنت الملاذ إذا مشتد من جلال أنت المعاذ إذا تشيع غوث يا مولاي يا وزير يا منتقى بكي يواني جسد أنت المعين وأنت المستعان وأنت المستعان وينخون يا مولاي يا وزير حمدك وصف سيبابك فلم تدن أنفس وصف سيبابك فلم تدن أنفس وصف سيبابك فلم تدن أنفس وصف سيبابك فلم تدن وصف ينتي بسلخيتك لم تدن وصف ينتي بسلخيتك لم تدن كسبي ينتي بسلخيتك لم تدن كسب سحمتي جاني لخيتك لم تدن كسب سحمتي جاني لخيتك لم تدن كسب سحمتي جاني سلخيتك لم تدن كسب سحمتي جاني سلخيتك لم تدن كسب محمد غالي لخيتك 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 لم تدن سب مام شيخ عمر لني ويا المختوم لم تدن سب مام شيخ عمر لني ويا المختوم لم تدن سب مام شيخ عمر لني ويا المختوم لم تدن سب مام شيخ عمر لني ويا المختوم لم تدن سب الفاهم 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 لني ويا المختوم لم تدن سب محمود مالك لني ويا المختوم لم تدن سب محمود مالك لني ويا المختوم لم تدن سب سيد بابكر لني ويا المختوم لم تدن سب سيد بابكر لني ويا المختوم لم تدن سب سيد بابكر لني ويا المختوم لم تدن سب سيد سامبا خجة لني ويا المختوم لم تدن سب سيد مسامبا خجة لني ويا المختوم لم تدن سب ما سمد جلني ويا المختوم لم تدن سب سيد مسامبا خجة لني ويا المختوم لم تدن سب سيد مسامبا خجة لني ويا المختوم لم تدن بكي وانيا وين لني ويا المختوم لم تدن بكي وانيا وين لني ويا المختوم لم تدن سب أحمد نجاي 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 لني ويا المختوم لم تدن بكي وانيا وين لني ويا المختوم لم تدن يرسل سيفال ونسدر جبار ريك جسد جبار ريك جسد
sagal bay ko ci sagal bay ko ci sagal bay ko ci sagal dam ko sànni ko ci sagal dam ko sànni ko ci sagal sunu gàmmu gi ko ci sagal sunu gàmmu gi ko ci sagal sunu jaaway bi ko ci sagal sunu jaaway bi ko ci sagal sunu jaaway bi ko ci sagal sunu gàmmu gi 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 ko ci sagal Thank you.
jéegul tabarakallahu wallaay fi ñu jógee dafa sori dama feebar yàlla séeréer bi ñuy jaar Kébémer la ñuy jaar ci pharmacie bi. fondement diine fa mu nekkoon mu ni ko nag ci laa la gis nga jël ko teg ko ci teguwaay wi te àndul ak puukare àndul ak tiitaru ndax lu tax wa raaytu annaka li risalati xaamilun wa alimtu annaka ba'da shibru amaani والحق أنك قد أتاك مبصرا déedéet waay damay tëj rek dimbali والحق أنك قد أتاك مبصرا Seyid Cheikh xam nga sa turandoo Seyid Cheikh Ahmed Tidiane bi Serigne Babacar defee 1111 suur xalwa ci biir Tëngéej di wër Seydina Cheikh léegi xetu Serigne Seydina Cheikh moo koy xeeñ muy banamti ku xet gi te du gis jëmm ci léegi leer gi di fël muy gis leer gi te du gis jëmm ci keroog bi nga xamee ni Seydina Cheikh nee na tëll ci kanamu Serigne Babacar muñ ko mu gis ñaari sakara yàlla yu déggarloo ya mu donne ko ci maamam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog la ni cas xalima ji ni ko talaat lana samsul huda kusifat duja liman iqtada waaye xam nga lu ci neex wàcc daanoo ci gën a gaaw boo ci seenuwul damm am ñu ni boo damoote ki nga dammul man laa faj jar na ko moo tax dafa hésisté wul dafa jël rek daal di sóobu benn yoon ni ko xus lii yada parce que nag lu tax yasqil muridina min ka'sil wusuli ila nahwal murabbi muribul haqq yardaahu koo koy Sayyidina Cheikh Ahmed Tidiane wal haqq annaka qad ataaka mubassiran nee na keroog bi mu jàkkaarloo ak Mawlaaya Sayyidi Cheikh moom Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wal haqq annaka qad ataaka mubassiran nee na nag man nekkuma fa di koy yóbbante naan ko utal ma mbu mu rafet wala utal ma kër bu rafet wala utal ma oto bu rafet waaye lenn rek laa def te mooy xam naa ni sama tarbiya pour mu dem moom rek moo ma ko mën a yóbbul ma jox ko sama bopp nag ni ko nag téye ma te téyewaaleel ma lépp lu ma am. xayrul wara bil qatmi wal kitmaani. Seydina Cheikh yëg nga ni aalam bi du benn am na aalamul malakut am aalamu naasuut. humal asaasu lima tara min nihmatin. keroog ñoom arwaax yooyu bi ñu dajee ci aalamul malakut fa lañ discuter ba kenn ku nekk accepter sa morom. hammat bisaatal ardi bil sayadaani. foofu la ruuxu Seydi El Hadji Malick Sy gisee ruuxu Serigne Babacar ñaan yàlla ni ko may ma ruux bi nekk njaboot ci man ëllëg man maa liggéey. yàlla ni ko soo bëggee loolu may naa la autorisation nga interpeller ruux bi ngeen bokk toog discuter yéen ñaar. ruux yi discuter ruuxu Serigne Babacar nangul ruuxu Seydi El Hadji Malick. ruuxu Seydi El Hadji Malick wan ruuxu Serigne Babacar mu seey ci biiram doon njaboot ci moom. foofu la ruuxu Serigne Babacar si gisee ruuxu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane. moo tax Serigne Cheikh sa turandoo ni juróom ñi ñooy samay nawle. ku dul ñi nekkoo nawle ci man Cheikh Ahmed Tidiane. Serigne Cheikh ne bal wadi'an hadihi ujurat takarrum. ñu ne ko juróom yooyu mooy kan mu ni mooy Sayyiduna Muhammad. ak sama turandoo Mawlaaya Sayyidi Cheikh Ahmed Tidiane. hada rasulullahi yawma nasuli. ak sama turandoo Mawlaaya Cheikh ak Cheikhu Omarul Fuutiyu ak Serigne Babacar Sy ak Seydi El Hadji Malick Sy mu ni ñeent ñi boolee ñooy samay nawle ma dikk juróomeel leen moo tax bi mu demee ci pays bi moom Seyid Cheikh bi muy am juróom-ñaari weer ci la dem ci pays bi góor yàlla yi dem moo tax Serigne Babacar bi muy taalif hal min sabilin ila zalma u yabrini
sawqul ali ilayhi kaana yakrini nee na bi mi taalifee xasida googu da daan jël xasida bi jël Serigne Cheikh taf ko ci dënnam di ko woyloo mag ñi ñuy woy xasida gi moom Serigne Babacar Sy muy wax Serigne Cheikh ni ko dégg nga li may wax sa turandoo soo màggee nag ma ko fay te lu jiitu loolu dama la doon wax ca 1111 suuriya te paree guma ci woon biñ gisantee ñoom ñaar Mawlaaye Seydi Cheikh ni Serigne Babacar Sy ëpp naa nga gane si ma di ñibbi ma lay jox muuraake wala dara soxna Astou ma ngay bàyyi ca kër ga am na lu nekk ca biiram loola lay dindi duppee ko sama jëmm ji mu continuer ma sama mission bi moo tax ñu naan Serigne Cheikh dafa juddu indaale turam moo tax keroog bi nga xamee ni maam Alhaaji Abdoul Aziz Sy dem na seeti ko te ñu amoon niseru tuddee ko bi mu ñëwee laal mbalaan mi mu di ko xool ko dafa wax mag ñi di leen kii kat dafa indaale aw turam moo tax moom Serigne Cheikh mu ni man Babacar Sy mi ma jur sax mënu maa tax a sew ndax fañ ko mayee fa lañ ma tibbale moo tax ku la tunkoo nga sut ko moo tax mu ni bu ëllëgee yowmal qiyam maa koy njëkk a seen naan waay wala xatultu walidan bi wiladati Serigne bi man kat dama doon tëj rek dimbali ma rek ma yem foofu ndax Cheikh Ibrahima li mu jaar fii ëpp na ma ciy dolli leneen dafa fekk ni rek li mag ñiy wax rek mooy li ci ne yow Mamor dama koy nangu joxaat la ko hadiya yàlla mi ñu tiim xam nañ dama laa sopp barke alxuraan billaahi lii yal na nekk shifa u kullu daa ci yow ci barke Mawlaaya Seydi Cheikh min ubuwatil maani fi ñu loon xasida googu nag Serigne Cheikh moom la ñuy wax nahnu awlaadu Tijaani Serigne Cheikh dafa toog ba yàgg xeetu turandoom di ko xeeñ ci biir kër gi ak xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeke booba turandoom moo ko gane si am rendez-vous bu mu waroon daje ak moom waaye lim ko wax avant loolu mooy def ni ko fokk ñu dem ci booru géej gi man ak yow foofu la ñu am rendez-vous waaye li ci gën a yéeme sama soppe mooy dani ko balaa ñuy def dara dama bëgg fépp fu ruuxu Tiijaan nekk nga dajale ko indil ma ko bi ko turandoom waxee loolu xef ak xippi Sayid Cheikh dajale mbooleem ruuxu Tiijaan yi takk ko niw say sëpp ko ci wetu maamam muy turandoom di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo tax nahnu awlaadu Tijaani min hubbuwaati almaani wa lana minhu nasibun fawqa qaayaati alamaani jammaa alxayraati fiina iqtifaasan bilmabaani qad daana fa ajabna wa huwa miqbaas ولنا منه نصيب فوق غايات الأمان نحن أولاد تجاني من غدوات المعاني مع الخيرات فيها اهتفاء قد دعانا فأجبنا ومقداس السلطان نحن أولاد تجاني ومن ربوات المعاني وكيف الهدانا فاهتدينا عليه في الفتح
Thank you.
قد
ختم القدس خدم أتى ختم من رحمة أتى ختم القدس خدم أتى وختم من رحمة وجاوز أتاه ختم القدس خدم أتى وختم من الحاج
yaay borom leeri xalifa Babacar Si jël na atu yow yaay borom leeri mam xalifa Babacar Si jël na Maxtaar Njaay sunu maam bi mam xalifa Babacar Si jël na atu yow yaay borom leeri mam xalifa Babacar Si jël na secrétaire Cheikh Tidiane mooy xalifa Babacar Si jël na atu yow yaay borom leeri xalifa Babacar Si jël na borom leeri borom leeri borom leeri atu yow yaay borom leeri mam xalifa Babacar Si jël na atu yow yaay borom leeri mam xalifa Babacar Si jël na kenn kam talak ko ci Bambay daan ga Babacar Si jël na kenn kam talak ko ci Bambay daan ga Babacar Si jël na Artabam Sharif bala yor may daan ga Babacar Si jël na am bona mel ni ki Bambay daan ga Babacar Si jël na man na dund fi am bay daan ga Babacar Si jël na am bona mel ni ki Bambay daan ga Babacar Si jël na am ku mel ni ki Bambay daan ga Babacar Si jël na ala yaa di jot na ci ginnaaw bay Babacar Si jël na ala yaa di jot na ci ginnaaw bay Babacar Si jël na sunu bay amuñu bay te bay ca gannaaw baayam wal baadi عرفت الورى شرقا وغربا ولا عليك مني فتى المنصور في زائر الورى سستبق الاقوام يوما للعلا يكون اماما الورى والورى محمد منصور جگنا منصور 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 جگنا الحاج حامد بورم تنبوبة في جدوى يلنا في يد عندك في جدوى يلنا في يد عندك في جدوى بكر منصور في جدوى فبحر اشتياقي قد تموج قاره واحتجال على إنه إنسان عين الحقيقة احتجال جزى الله قطبا